asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer juróom-ñaari fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetara watandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ko jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi jëleef na ci Xays ibn Saadin yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ndax duma leen tegtal ab buntu ci wunte àjjana yi mooy ngeen di wax la xawla wala quwwata illa billah xadis bi Ahmad ak at-Tirmidi nettal nañ ko an Qays ibn Saad radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala adulluka ala baabin min abwaabil janna la hawla wala quwwata illa billah rawahu Ahmad wa Tirmidi. waxtu julli suba waxtoom na tàbbi 5h49 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin